الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سير وفي سفر. gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV def leen Khidma 28 TV bu ngeen pari bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi. amani hala mahin mal absa wa safar. a'uudu bi kalimatillahi tammati min sharri ma xalaq bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaam ala nabil huda wa rahma sayidi saadati alayhi xayru salawaati mbokki jullit yi mbokki taalibe yi rawatina suñu mbokki internet yi nga xam ne ñooy topp seen chaîne bi di Khidma 28 TV muy télé bi leen di toppal tànki sëriñ bi tey jii nag ñu ngi ci siège social bi fii ci Sam Jaxate ci jotaay boo xam ne ñu ngi ko seq ak suñu kilifa muy docteur Balla Mbacké Mboup ak sëñ daara bi nga xam ne fekk nañ ko ci daara ji mu yor jàngale alxuraan mi sëñ Babacar Bey ñu ngi koy nuyu di ko siyaare di nuyu sëñ Fallou Fall ci caméra bi waaye nag di beral nuyoo ak ziyaare suñu invité yi nga xam ne ñoom la ñu seqal plateau bi muy sëñ Khadim Fall di jàngalekatub alxuraan di borom xam-xam di ko ñu ràññee ci liggéeyal sëñ Touba waaye suñu wetu càmmoñ ñu ngi fi am sëñ Moussa Sow moom it di jàngkatu xasida di koo xam ne ëxlu xasida miin nañ ko ci njàng mu wér ak roy mag ñi jël leen def leen idole di leen ballulu ci seen xeeti xam-xam yooyu tey ñu ngi fàttali ne ñu ngi ci weeru Ramadan ci bisu fukkeel bi ak juróom-ñett atum junneeg ñeent téeméer ak ñeent fukk ak ñett ci ati gàddaay gi war a tolloog ci weeru tubaab le 20 avril 2022 kon jotaay bi nag jotaayu xasida la émission bi nag mi ngi tudd Karaamati Xattu Yaddi loolu nag bu ñu ko waxee xel yëpp dem ci mbindum sëriñ bi ni mu doone kéemaan kon ci loolu lañ fas yéene sóobu xam naa bu ñu demee ba ci biir ba ñu nuyoo ba ñëwaat ci lef bi li ngeen bëgg a xam bu soobee yàlla di ngeen ko xam incha allah kon xam naa dañuy gàttal jox sëñ Xaadim mu nuyoo bu ko defee ñu soog a jox sëñ Moussa salaamaaleykum sëñ Xaadim. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu Cheikh Ibrahim ñu ngi lay nuyu di la fayu nuyoo di la delloo ziar waaye di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu di nuyu bokki yi nga xam ni ñoo ñuy seetaan ci site bi nga xam ni mooy sunu bos di Khidma 28 ñu di ko dàkkantale topp tànki sëriñ bi tey ñu dikk ak yéen ci émission bi nga xam ni ñu ngi am yéene tàmbali ko tey jii mu tudd Karaamati Xattu Yaddi ñu war cee ànd ak ni nga ko waxee rek ñun ñii nga xam ni ndongalu xewlan tudd sëriñ Khadim Fall waaye war a ànd ak jëwriñu sëriñ Moussa Sow ñu xam ko bu baax ci yëngatu ci xasida yi Cheikh Ibrahim waaye ñu ngi am mbégte lool ci dogal gi su borom dogal ñu bokk ak jataay bi jëmm yu tedd yooyu nga wax muy docteur Mame Balla Mboup ak sëñ daara sëñ Fallou sëñ Babacar Bey ñu ngi koy ziar bu baax ak di ziar yi sëñ Fallou caméraman ñu ngi bég lool di wax ni incha allahu rabbi ñu ngi ñaan yàlla defal ñu tawféex ci barke weeru koor ba lii tur wi daal yàlla na wuy yu jëmmi émission bi te mooy lépp di liggéeyal sëriñ bi ci xidma ak topp tànki sëriñ bi waaye mbootum xasida yi nga xam ne moom la wax ni Karaamati Xattu Yaddi yàlla na nu wallu ci liggéey bi jaay Cheikhil Khadim jërëjëf Cheikh Ibrahim. jazakumullah sëñ Xaadim kaddu yi rafet na murite na dañuy jox sëñ Moussa bu ko defee mooy mu nuyoo ñu soog a sóobu nag léegi ci lef yi sëñ Moussa salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Cheikh Ibrahima ñu ngi lay fay nuyoo bu baax di fay nuyoo sëriñ Khadim Fall di ziare kilifa yi muy borom daara ji ak mbokki taal bi tey yëpp rek naa tur yi laa dul jàpp di rafetlu bu baax a baax suñu teewaay fii ci daara ji ak ci barab bi rawatina ci weer wi ñu nekk muy sahur Ramadan. rawatina it ci liggéey bi nga xam ne moom lañu fas yéene sóobu muy liggéey sëñ Touba rawatina ci wàllu xasida yi kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di rafetlu jataay bi di ñaan suñu borom may ñu tàmbali ko ci bismillahi rahmaani rahim àggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin bismillah. alhamdulilah sëñ Moussa kàddu yi ku ko dégg xam ne wax dëgg yàlla kàddu yu tey la yu daaraa la waaw kon nag loolu sant nañ ci bu baax a baax kon ñuy teewlu rek ñu fas yéene wax nag léegi fi ñu jëm tey dafa mel ne am na xasida koo waajaloon ñu tàmbalee ko jotaayu tey bi muy suñu enregistrement numéro 1 dañ lay bàyyi nga wax ñu xasida gi bu ko defee soog a dugg nag léegi
ci jëmmi daaj bi mën nga koo leeral sax ba noppi gan xasida nga jël ak fan nga ci fas yéene tàmbali ngir bégal ci ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu teewlu. waaw bisimilah sëñ Ibrahima xam naa ne gannaaw ci njàngum yëkkati mi la ñu fas yéene jublu ak waxtaan ci dañoo fas yéene tàmbali jazbul xuluub illaa allah min xuyub su ko defee ñu barkeelu ci tuuti rek ci fàttali njàngum cosaan mi bu ko defee it bu noppee yéenay xam li ci war a topp incha allah rabbi. bismillahi rahmaani rahim barkeb sëriñ bi. alhamdulillah haqqil mubin man kawnuhu liyabin ala alkitabil mustabin ma jami'in ni'ami alhamdulillah haqqil mubin man kawnuhu liyabin ala alkitabil mustabin ma jami'in ni'ami ahmadu الليالي مسليا على كريم خاد الورى للمنهيم أذكر زال عرش المجيد شكرا يلاقيه مزيد مسلما على وائد بك الكلي وكلمي شكرت إذ خسني بخدمة الميساني ذا خدمة في العلاني لو وفاك واللامي لو خطاب بدائيات بما يوهب ماضيا وخد لي أخرضيا زاد لدهر الكرم يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا اذكر زيانا بالمنتخى المترم للمصطفى الذي ترام له صلاة وسلام لا مهمتدا كل رمت من المكرم صل على من جاهل خطب الوجود نحل وعلي سبيني وسبيه وكرمي صل على من جو إلى خير النبي فدلا حين أبونا جدلا
فتنه واسمي وسلم يا ربي على ختام الأنبياء والمرسلين الأسفياء إمامنا المعظم وسلي هذا النهمات على رسول الرحمة مخلخبا بالنقمة سبب كل نسامي وسلم يا سمادي على النبي محمد وآله والأمة وكله ترسمي يا سلباخا والخدام مني تخاب الخدام والتردي ذات تخدمي بها منير الأقام ذاك خيار العربي ذاك منيل العربي ذاك سبيل الطلب طبيب آل سقامي صل على باب الهدى نائل مدام للنادى ليس العيدا ماهر الرادى باب الأولى والكرام وسلما على الأمين ذاك المكين والمتين ذاك المجير والخامين بذا الصناء واحتريمي ذاك الوائد والمجيد وهو المبر واللاحيد من باستقامة يقود إلى الجنان من آمين صل وسلم يا خدير على سراجك المنير وهو البشير روى النظير بنخام ونعام ذاك رسول الراحة وذاك رب الراحة وذاك ذو فساءتي ذاك الرسول الملحمي صل وسلم سرمدا يا من كفاني كما على المدى ولياكم بنا حامي لجميل نظاهري وباطني بتاهيري يا مائي الكبائر بجاهه ولمامي يا من لديه أمالي عني على المزمل صل بكل الكمار ما جميع الأمم وصل من يا بديع على المطاع والمطيع ذاك المشافى شافي حبيبك المفقم وسلم يا بديع على المطاع والمطيع ذاك المشافى شافي حبيبك المفقم أدي شيخ الخديم. alhamdulilah sëñ Moussa moom day daa mel ne xam naa ne fi nga bàyyee moom mel na ne ñiy teewlu moom xam naa ne xaw ma fu ñu toll waaye ñi si biir jàkk ji moom sëñ Balla ak sëñ Babacar moom xam naa ne ba ci sëñ Fallou mel na ne bu ñu sañoon émission bi ñu def ko njàngum xasida noonu wéyale rek waaye sant na xam naa dañ lay bàyyi rek bu ko defee nga wax ñu daaj bi nga xam ne moom nga indi xasida gi moom xam nañ ne Jazbul Xulóob la waaye njàngum cosaan bi nga xam ne moom nga ko jàng ci ban inspiration la ci man mag lañ ci roy
indil ñu ci tuuti rek ci ay leeral bu ko defee balaa ñu jox sëñ Xaadim moom it mu dugal ci kàddoom su dee da ciy sof ay laaj mu sof ko ci moom mën a waajalaale bu ko dañ lay jox rek nga dugg ci loolu sëñ Moussa. waaw bisimilah jërëjëf sëñ Ibrahim waaw njàng mi de dañ ko ubbee daaje sëriñ bi daa déglu muy waa kër sëñ Masamba loolu nag xam nga baaxoo ñoo dégg sax kenn nit di ko jàng xañ na muy daaj bu njëkk boobu waaye dañ cee jubloo jàngale bi ñu ko barkeelu ba ci tuuti nag ñu soog a dugg nag ci daaj bi nga xam ne ba tey ci waa kër sëñ Masamba waaye sëriñ Mayib Guèye moo ko daa jàng nga xam ne moom kenn moo ko daa jàng mooy liñ mujj a jëlaat sëriñ Mayib Guèye itam bokk ca mag ñi daa jàng sëñ Tuubaa nga xam ne njàng moom yi da ko daa jàng kuréel ga ba ci jamono Cheikh Abdoul Ahad mu yittewoo ñu daa jàngal sëñ bi ñu wëree gis ne moom rek moo ci des sëñ bi daal ne ko ginnaaw yaa ci des nag kon jàngal yow dong ci la daal di jël jàng yooyu jës bu xeetu jës bu mel nii jàng ci yeneen xasida itam léegi nag heure boobu nag lañ barkeeluwaat ci mooy liñ mujj a bàyyee nii waaw jublu ci rek fàttaliku ak delluwaat naanaat ca loolu nga xam ne moo cosaan la incha allah rabbi. xam naa laaj bi ñu ciy toftal rek mooy mun ngaa kii micro bi mooy comme da ngay dégg ñu naan la njàngum soxna Awa njàngum nangam loolu moo xam naa ne doxinu daara Hizbut Tarqiyyah te ñu miin leen ci njàngum xasida waaw moo indi at yeeg dat yi loolu moom lan nga ci mën waaw loolu moom ak njàngum kër soxna Fatou Dia ak yooyu waaw loolu moom xam nga ne yaa ko juñu sax Hizbut Tarqiyyah ñun suñuy nit lañ xam ndax jaar nañ ci xam nañ ko bu baax loolu moom xeetu mandargaal la ndax band yi dafa bëri woon maanaam mag ñi jàng nañ yaakaar naa jàng nañu mat juróomi jës wala juróom benn ndax jàng nañ 63 ñaari jàng bu te jumaa ji ak beneen 63 jàng nañ 78 jàng nañ 71 jàng nañu 180 te jës bu yooyu bokkut ak yi nga xam ne jàng nañ ko ci Mafaatu Jinaan te Mafaatu Jinaan ak jës bu ñoo bokk ay daaj te it mag ñi jàng nañ yeneen jàng yoo xam ne mu ñuy bandam léegi nag band yooyu nag comme gars yi daal bëgg a mandargaal dañuy daal di laajte dat ba ñu ne dat sàngam ñu bind dat boobu wala ñu ne kër Soxna Faat Jala wala kër Sëñ Abdoulaye Jaxate léegi nag mandarga yooyu itam ñoom itam bu ñuy roy band yooyu la ñuy roy waaye loolu nag firiwul ne maanaam daaj bi dafa mel ni lenn cin nga sóob ci aw ñam yàq ko yàq ay ndab ndax tax na ñam yi wute ñam yi mënta wute ndax lépp ci lenn cin lee ko togg kon daaj bi moom benn daaj la ca ndey ja léegi nag barab yi ñu jàng fi mu ne li ma jàng léegi nii boo ma jàngale waatoon mënumaa jàngaat lu mel nii du mën a bokk. kon yàqin wi mooy waral ñu naan son 11 kër soxna Fatou Dia ay référence la mooy référence. cin li moom mooy ci jamono siñ mag mooy daaj ba. mooy cin lu mag li mooy daaj ba. jataay yi nag mën naa wute ba tax tey jii ñu jàng fukki nit ak ñaar ñiy toog jàng am ci ko xam ne baatam tey fës na baatam boobu fës mën naa am lu mu yóbbee njàng ma ëllëg ñu dem feneen keneen fës mu yóbbee leneen njàng ma ndax baat yëpp bokkunu ñoo bokk daaj bi nag waaye ni ñu koy waxee am na wute ndax suñu galani baat ak it njàng dafa aju ci yëg-yëg ndax fu ne nii bu ñëwee ñu xaw a mel ni ko xaw a gëmmentu wala ñu xaw a ñàkk sawar ñëw rek daan ne maanaam salli ala babil oda man dañoo mel ni ku njàng mi intéressé wuñu boo xamul na ilma da lay da ñama la bu ñuy jàng noonu nga ne a njàng te suba ñu ñëw ne wasalliman alal amin saakal makin wal matin benn daaj bi la waaw waaye niñ ko rythme yi ak yëg-yëg bi ñu fekk moo bokkul circonstance bi tuddee zarfu zaman ak zarfu makan bi mu ngi noonu bu ko defee léegi wute daal di am nga ne daaj yi bokkul léegi nag kam yu sonal mooy xale ba topp ci ginnaaw te xamagul li xew moom day topp yooya du gaaw a mën ndax yim topp ay téeméer la dafay bàyyi cosaan moom. waaw di jàngee jamono topp feneen nee lañ ko waxee waaye li ngay fexe xam mooy ànd luy wax ji soo xasee xam luy wax ji léegi nag waxin nag soog a ñëw. sëñ Moussa da ngay teg foofu sa baaraam ma jox sëñ Xaadim bu ko defee mu dugg ndax fi mu ne nii mel na ne man tàmbali naa am fu ma nekk léegi sëñ Xaadim bismillah yow loo ci commenté bu ko defee. jërëjëf Cheikh Ibrahim jërëjëf sëriñ Moussa yàlla na yàlla fay la aw yiw ndax ni nga ko waxee rek bi muy yëkkati yaakaar naa ñu ñëpp la dal mooy ku ci nekk yaa ngi yëg ni yaa ngi déglu loo déggul woon laataa muy tàmbali te loola mooy ñi njariñul yëkkati xasida rawatina xasida gi mu tànn muy jazbul xulóob li allaamil xuyóob mooy luy ñot di xol yi jëmale ko ci yàlla mi aji xam ji kumpa xol nag buñ ko waxee mooy jëmmi doomu aadama kon loo xamante ni daa war a ñot di ab xol jëmale ko ci yàlla bu ko ay nopp déggee war naa feeñ ñoddi gi mu koy ñoddi loolu nag moo ñu yóbbee woon tekkaaral gi nekk woon ñu ñëpp kenn bëggul kenn ñaan loowu ko kenn bëggul mu bàyyi ndax lan
xasida gi muy jàng da koo jànge ca nam ko waxee daaj boo xam ni ci sëñ Tuubaa la jóge woon radiyallahu taala anhu muy kuréel gi ko njëkk a formé ci njaareem ñu doon ko jàngal. kon jëmmi xasida gi mu jël jëmmi daaj bi teg ko ci xasida gi ba noppi defe ko pasteef yëkkati kàddoon loola ca saasa jëmmi jës bu day am te mooy xol yi dinañ yëg ak wommatu jëm ci yàlla te mooy bu ko bawul woon noonu it la naan tekke rek ba keroog ñuy àgg ci dootuñu yëkkati dara te loola moom mooy nekkoon cosaanul am njàng te mooy di tërbiya ruuxu taalibe yi ci tagg gi muy tagg yonent bi salaam. xasida gii di xasida jës bu xasida am daax la ndax sëriñ bi daa bind ci wàllu am daax muy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye bind na ci salaatu ala nabi te yooyu bu ci nekk rek am na njariñ loo xam ne da koy def ci ki koy jàng. boo xoolee xasida yi nga xam nag moo jëm ci yi ñuy yëkkati boo xoolee yi ci ëpp ay am daax la donte ay salaatu mën naa ne ci biir boo xoolee ci yi ñuy durus yu ci bëri da koo def ci wàllu salaatu. loola mooy tegtale ni xasida am daax yi sëriñ bi bëggoon nañu di ko yëkkati ndax ñu di ko dégg ndax da cee tagg sangu boppam bi muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tagg gi mu ko ci tagg ak di wax mooy kan ak ni mu nekkee ku gën ak borom tànneef ak ngëneel mu bëgg ñu di ko yëkkati ba ñëpp di ko dégg waaye nag mu def ko ci làmmiñu arab ju leer nañ sëriñ Moussa bi mu koy jàng boo yoree xasida gi di ko xool da ngay gis ni kii xaraf yi ci xasida gi lay tudd yokku ci wàññiwu ci ndax léeg-léeg nga dégg kuy jàng jël ab daaj teg ko ci xasida gi waaye léeg-léeg topp daaj bi dana tax dana xëcc araf woo xam ni sëriñ bi ci mbindam xëcc ko. kon suñu xam li ma ci déggee mooy topp neexinu baat ak tuddinu araf. liñ ciy jublu mooy kon topp neexinu baat. jotewut ak dara ak tuddinu araf te tuddinu araf mooy li gën a wér loolu nga jubloo wax. waaw da di njàngum xasida sëriñ bi mu ngi ci jubloo ñu yëkkati li mu bind. li mu bind mooy tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci xasida gii di jës bu mooy mu ngi jëmale aw tagg jëmale ko ci ngën ji mbindéef def ko ci làmmiñu arab wi nga xam ni mooy làmmiñu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy làmmiñu alquran mooy làmmiñ wi nga xam ni bu ëllëgee moom la ñuy waxee ci la tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu jublu ci nag sant ko ay taalibeem ngir ñu yëkkati ko mooy ku koy dégg di mën a dégg li mu wax kon ay wax la yu ñu yëkkati kon daaj bi waruta nëbb jëmmi xasida gi maanaam topp daaj bi waruta nëbb xasida gi it ci lañ koo peese ay way luñ yuñ peese la loo ci yokk loo xam ni yokkuñu ko ci rek daanaka mën naa ëpp yooyu nag dañ koo seetlu bu baax ci jëmmi sëñ Moussa ni mu doon yëkkate xasida gi ak daaju cosaan boobu mu jël ñu jànge ci yin nii ndekatoo daaj yi sëriñ bi joxoon mag ñi ñu koy jànge ay daaj la yoo xam ne dafa yem képp ci xasida gi loolu nag am na leneen luñ ci mën a jàng ci ji jamono ndax léeg-léeg nga gis nit koo xam ni dana fent fee ab daajam di ko teg ci xasida goo xamante da lay wóor ni mbum yi mu ko solal jotu ko wala ëpp na ko loola kon lu mat a takk xel la waaye ñu jàng it ci biir njàng mi sëñ Moussa doon jàng maanaam jëmmi di jox information kii déglu nga xam ni kii di déglu ba fekkee dañu réer la ci làmmiñu arab li sëriñ bi di wax yonent bi alayhi salaam day jàkkaarloo moom mu mel ni ay wolof ci moom loola it di lu am solo ndax ak nettali la ngir ñi bokk ak yonent bi alayhi salaam di ay arab ni moom buñ déggee ñuy jàng xasida yi ñu xam liñ jubloo wax li sëñ Tuubaa jubloo wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon yooya gis nañ ko ci biir njàngin mi muy lu ama am solo waaye nag sëñ Moussa man li ma koy laaj fan lan mën a jaar ba lu mel nii am maanaam ñu am ñoo xam ni bu ñuy yëkkati xasida yi danañu delloo ca cosaan loolee nga xam ni mooy ko bind xasida ji moom la yëkkati woon loolu wan yoon lañ war a mën a jaar ndax damaa gis ni lu tumurank la. waaw loolu moom sëñ Xaadim xanaa balaa sëñ Moussa di tontu dama koy defaale benn sërxal boo xam ne dama naan ko dama ko tontu ca kanam man mooy démbale woon Badar fukki fan ak juróom-ñaar ñi ngi ndokkeel waa Badar yëpp ci turu sëñ Touba bi nga xam ne mooy suñu jëwriñ ñun di suñu yaakaar mooy Badar lépp lu ñu am fii kulli waxtin bépp jamono na ko suñu borom di gën a ful ni mu leen ko waxale woon te barke bi ñun ñu taasu ci bu baax a baax ndax sëriñ bi moo ñu ne woon yéen saxaaba yi ñooy seen bàyyi ci diine ñun murit yi waa kay kon sëñ Moussa xam naa ne yow deuxième daaj bi moom boo tontoo ci sëñ Xaadim li wax ba noppi moom sallim ala badrin jala moom yooyu moom faaw nga ñëwal ma ci ba gaa yi seen xel delluwaat ci waa Badar moom waaye tontul ci lii ba noppi rek. waaw kay jërëjëf sëñ Ibrahima jërëjëf sëñ Xaadim waaw laaj bi ginnaaw bu ñu rafetlu kaddu sëñ Xaadim bi ci li mu leeral li mu wax ni fu nit war a jaar jàngkat bi war a jaar ba mën a taqamtikuwaat loola mag ñi doon def ak yoon wa loolu nag am naa ne lu gudd la sax moom waaye nag dañ koy tënk ci ñaari yëf bi ci jiitu mooy yow mi jàngkat bi
bi nga jógee ne da ngaa bëgg a doon ab jàngkat maanaam dafa am coono yoo war a teg sa bopp ngir yàlla ndaxte li ngay def ni du ay wax am njàng la njàng ci kàddu lay jóge te it dafa xaw a métti ndax fi ne boo doon wax nii rek sa wax yi bopp joo xam ne yaa ko tëralal sa bopp bu yàggee nga sonn waxuma laa wax joo xam ne dañ koo tëral ba pare nag boole ko daaj ne la booleel ñaar yi yëkkati ko te it du nu la neex nga ko jàng dafa am ñetti yëf ci njàng daaj day mat daaj li koy matal mooy day amub riim day amub xàjj day aw yëkkati ñun moom la ñuy wax samp tey moom la mag ñu wax yëkkati xàjj mooy yëkkati bi nga njëkk a def mooy la ñuy wax la yëkkati tey ñett yooyu nag boo ko waree loolu suñu da nga koy leeral loolu damay bëgg waaw maa ngi jégalu damay bëgg yow foo toll lool xam nga émission bi ñi feregul ji sa jàng dama bëgg yow loo ciy wax rek nga ñamal ma ci ab riim rek ne nii lañ ko war a defee masalan ci gàttal bu ma ñëwee ci li ma njëkk a jàng doon ci jàngale lenn mooy buñu den bu fekkoon nit ki dafa ñëw di jàng nga ne ko jàngal bëgg koo jàngal daaj mu des ci xelam da nga naan ko baytu ba alhamdulilah aqil mubin ba mu bayit bi àgg ñeenti xaaj la waaye da nga koy xaaj juróom-ñetti xaaj muy nan alhamdulillah mu dugg ci noppam muy benn xaqil mubin bul ondile sa baat neel xaqil mubin rek téye ko la ca topp moom njàng mee la koy jox man kaw nooxo liyayabin muy ñeent alal kitaab juróom bil mustabin ma jami niami lii mooy daaj bii ak ñetti daaj wax sama sàmb yëpp lii mooy rim bi loo ci bëgg indiwaat nag sa kàddu ñaare mën na laa may nga am neexit woo xam ne mën naa tax nga wuteeg sa morom waaye lii ba ku ko xas téye te mane ko noonu te baatam jekk ko kooku moom mu ngi ci rim ñu ne lu ci topp mooy ni mu defoon ci rim bi nii loolu nag lay def ci bi yëkkati ba tey ci juróom-ñett ahmadu rab bi alazim hamdan kasiran la yarim mu ñeent musalliyan foofu lay daanoo loolu lay wutal xaaj bi bu dee riim fee lay daanoo waaye bu dee yëkkati nag fii lay daanoo ci musalliyan ci juróom bi ala karim xaadal wara lil munhimi muy daanu bi ko jeexal daanu bii du daanu bu ko jeexal waaye daanu nu wayin la muy musalliyan boobu bu mu juba nag mooy wane ne jeex na léegi nag rima nga ne le xàjja ngi nii léegi des na beneen mu yëkkati bi mag ñi def loolu itam mag ñi waxtu ne mën nañ ko def saa bu leen neexee ñu yëkkati fi ne ni ma toogee nii mën na maa yuux loolu mooy rimba waaye da ca kaw la musalayan ala karim xadal wara lil munimi mu jeex lii mooy daaju wax si ma sàmpa léegi loo ci déggaat ay wayin la wala duggin nit bu ko neexee dugg jaar ci suuf loolu jàngkat da koy def xanaa loolu la ñuy wax daan cuune waaw salaatu lazi fi kulli sayrin wa fi safar hamani hala maahin mal absa wa safar salaatu lazi fi kulli sayrin wa fi safar hamani hala maahin mal absa wa safar